bu koor ñëwee ñuy dundal waxtaan yi ci ñu dundal koor gi ci ay waxtaan yu am njëriñ te lu gën ci li ñuy dundalee jamono ji mooy xam-xam ndax mooy naafila yi nga xam ne borom xam-xam yëpp wala ñu ci ëpp dëppoo nañ ne mooy naafila gën ci naafila yi. ci loolu nag sëriñ Ahmadu radiyallahu taala anhu wala xafidahu llahu wa raahu santaane woon ab commission boo xam ne ci njiital sëriñ Xaasim dañuy taxaw liggéey bi ak tànn ay waxtaan ak tànn tamit ay jàmbaar yu ko war a taxawee loolu nag ci lañ dox ba agsi suñu jotaay bii nga xam ne kon insha allahu alxames bu jot dana am ay bind yu ñu fi jàngale kenn ci borom xam-xam yi dëkk bi ñëw fii jàngale ko insha allah ñoo ngi ziar baax kilifa jotaay bi di sëriñ Mahmoudan xam ne moo fi nekkal sëriñ bi ak mboolem nekk ci kilifa gi ci jotaay bi yépp waxtaanu tey bi nag dafa jëm ci weer wi ñu nekk di weeru koor ndax mbir bu nekk boo ko xamee mooy tax nga mën caa jëriñu faalam annahu laa ilaha illa allah wastaxfir li dambik mbir bu nekk nag yàlla da koy xam dog koo jaamu sëriñ bi radiallahu taala anhu waxoon ñu ne xultu wa qad xarama rabbuna ala kulli mukallafin fi ma nuqila aw an yamala amalan qabla maa ilmi xukmi shar'i fii maanaam aaye nañ wala yàlla araamal na ci mukallaf ci lañ tuxal ci borom xam-xam yi mooy dina taxamulu ci àtte sharia loo ko xam-xam-xam tim am mën naa am ku la ca gën a géeju bu la ca waxee dana mel ne yaa ngi koy doog a dala tey moo tax ñu tànn sëriñ Abdul Ahad Sané wala docteur Abdul Ahad Sané deesu ko xamleeti ci pénc xam-xam yi ci dëkk bi ngir ràññeeku gi mu ràññeeku lool ci jàng ak jàngale waaye tim miin giñ ko miin lool ci yu mel nii yal na ko yàlla gën a dëgëral te gën koo sàmm nga xam ne bokk na ci borom xam-xam yi gën a ràññeeku waaye tim ñi sëñ Muntaxa xafisahullah wa raahu gën a jox bopp bàyyi leen xel lool ci xam-xam ba jëlee leen fañ nekkoon indi leen fii ci dëkk bi samp leen fi ngir ñuy jàngale ak di yee nit ñi ak di soññ nit ñi ci gëstu ba université bu mag bi xismu diraasaat islaamiyya ba fa nekk moom mooy ki nga xam ne moom moo ko jiite yal na ko yàlla gën a dëgëral te gën koo sàmm kon di ñu guddal ci kàddu yi sëñ Abdul Ahad yoo xam ne ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi al microphone bayna yadayka wal jumhur yastami'una ilayka. Insha Allah, alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu ñëpp di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir bi nga xam ni mooy xalifa Serigne Touba ci jamono ji di nuyu it Cheikh Ahmad ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Massamba nga xam ni mooy kilifay pénc mi di nuyu ay rakkam yëpp ak njabootam yëpp ak ñamu bokkal pénc mi ak mboolem ñi mu bokkal sëñ Massamba Mbàkke. gannaaw loolu ñu ngi am mbégte ci dajee ko sunuy sëriñ sunuy sang ci jataay bu mel nii nga xam ni jataayu diine la, jataayu xam-xam la, waaye jataayu dundal aw weer la woo xam ni mooy weer wi gën ci weer yi. jataay la it boo xam ni dañu ciy dundale
ndono loo xam ni ndono lu yàgg la muy ndonol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax weeru koor bu jotaan njàngam moom ci boppam akuk njàngaleem lépp rek da ko daa yokk ndax weeru koor ci la daa nafar alquran mook jibril weeru koor bu jot ca ba ko yàlla yónnee ba ni mu fi jógee jibril da daa ñëw mu nafar ak moom la jot a wàcc ci alquran ba weeru koor bu mujj gi mu fi fekkee mu nafar ak moom la wàcc ci alquran lépp ba booba waaye def kook moom ñaari yoon ci benn weer wi kon dundal xam-xam ndaxam sax dëkk bi moom ci lañuy xëy ci lañuy gontu ndax dëkk bee bindoo noonu ñaanu borom dëkk bee ko moom la sunu borom nangu ca ad'uuka an taj'alahu daara tuqa wal ilmi wa diini wa daaran lirtiqa wa jannatan li saalikin muridi wa junnatan an haatikin maridi kon dëkk bi damay jàpp sax ni programme bi fi gën a fés mooy programme xam-xam dëgg la programme yi bari nañu fi waaye programme bi gën a fés Tuuba mooy programme xam-xam programme jàng ak jàngale dale ko ci njàngum alquran ba ci njàngum majalis ba ci njàngu école arabe yi ba ci université yi kon mooy programme bi ëpp fii ci dëkk bi nga xam ni la ëpp ci ndaw ñi ci la ñuy xëy di ci gontu loola nangu ñaanu borom dëkk bi la sunu jataay wii it day bokk ci yey firndeel nanguk ñaan googa kon boog ñu ngi sant ñëpp surtout ñi nga xam ni ñooy sababuk woote bii di sababuk daje bii ndax daje yi bari nañu waaye daje bu ñu nekk ak ña koy woote ka koy jiite te wa man ahsanu qawlan mimman daa ila allahi wa amila salihan wa qaala innani min almuminin ki gën a rafet wax ca ñay wax ñëpp naka noonu ki gën a rafet jëf ca ñay jëf ñëpp ki gën a rafetu woote ca ñay woote ñëpp mooy ki woote jëm ci yàlla te woote jëm ci yàlla dara féetewu ko kaw woote ci fàttalante njàngale mi nga xam ni moom la sunu boroom joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñu ngi ñaan yàlla moom mi jiite mbir mi yal na ko yàlla fulal yool képp ku fi ñëw wuyu si képp ku déglu lañ cay wax ci jataayu déglukaay yi ci barabu déglukaay yi yool ba nga cay jële ak njariñ la nga cay jële yal na ko sunu borom dajaleel fay ko ci yoolu ku ne ci ñoom ndax man daa ila xayrin fa lahu ajruhu wa ajru man amila bihi ila yawmi alqiyaama ku woote jëm ci yiw ku la ca wuyu ci ku la ca wuyu si ku ko jëfee lu mu ci am ca yool da nga am yool wu toll noonu yow mi ca woote te wàññiwul sam yool dara kon yal na ko yàlla defal loolu ci barke Xaadimul Mustafa thème bi nag comme ni ko sëñ Bachir waxee mooy wàllu koor attey koor ak teggini koor ak njariñi koor atte ya nga xam ni mooy attey woor weer wi ak teggin yi nga xam ni moom la sunu boroom dox yonent bi xamle ko ci ku woor teggin yi nga xam ni moom nga war a amee naka noonu koor gi mu ñu digal nii ndax xiifal ñu rek moo tax mu digal ñu ko ndax nattuñu rek moo tax ñu digal ñu ko wala dafa am yeneen i njariñ ne ca biir yoo xam ni ku tënku ci ndigal li njariñ la rogalaat ba yegg si ci yow kon loolu dafa mel ni mooy thème bi kon balaa ñu cay dugg soobu ca danañu wax ci lu gàtt luy koor lan mooy woor woor day buñ ko doon tekki ci arab mooy jàpp lépp loo xam ni jàpp nga ca ba waxoo ca
defoo ca àdduwoo ca loola woor nga ca. kon jàpp ci dara mooy woor ca loola mooy woor ci luxal arabiya. bu fekkee ni nag woor ci ni ko sharia définiré al imam dir daf ko tënk ci ay baat yu gàtt te baat yooyu mooy ni woor day imsaakun an shahwatay al batni wal farj fi jamii nahaari bi niya. nee na mooy jàpp ci lépp loo xam ni bànneexub biir la, bànneexub biiru nit ki. te bànneexu biir buñ la ko waxee mooy lekk ak naan, jàpp ci lekk ak naan, jàpp ci bànneexu pëy. ñett yooya jàpp ci bu fekkee ni da nga ca boole yéene, nee na loolu mooy woor. nee na loolu mooy woor. loola la muy tekki rek mooy woorkat ndekete xeetu jaamu yàlla la goo xam ni nañ ko coy jaamoo mooy jàpp ci lépp luy dogloo waate, muy lekk ak naan ak bànneexu pëy bu jant bi bu fajar gi fénqee ba keroog jant bi di so. kon loola mooy woor. woor nag ci lislaam dafa am ay xaaj. am na koor goo xam ni dañu koo digle, am koor goo xam ni woor woo xam ni dañ koo tere. bu dee woor wu ñu digle te sharia digle ko it ñaari xaaj la. woor woo xam ni dafa war, waajib la, farata la, ak woor woo xam ni du farata. bu dee woor wii di farata it ñaari xaaj la. farata goo xam ni, wareef goo xam ni sharia ci boppam moo ko digle, tàmbali wareef, tàmbali ndigal la ci ni dee leen woor. woor woo xam ni wutalu ko sabab, waaye nag woor leen la digle comme weeru koor. kon benn bi mooy woor wu war woo xam ni sharia moo ko digle ci lu dul tënk ko ci sabab, te woor woowa mooy woor weeru koor. ñaareelu woor wi mooy woor woo xam ni sharia da koo diggal mukallaf bi, waaye dafa fekk ni sababa tax mu digal ko ko. te sabab soosu mooy nga nisar boo nisaree ne danaa woor bis sàngam wala waxtu sàngam wala jamono sàngam, bu boobaa nisar googu day wëlbatiku doon wareef ci yow. kon wooruk nisar wooruk gu war la, waaye sababa ko waral, sabab sa mooy nisar ga. wala wooruk kafaara, nga def loo xam ni sharia dafa teg ci yow ay daan, te daan yooya kafaara bokk ca. kafaara googa bari nay façon, waaye woor it daf caa bokk. kon kafaara, wooru kafaara wareef la, waaye sabab moo tax mu war mu kallaf bi. am na woor goo xam ni it dafa war, waaye daa fekk ni geneen sabab a tax mu war, mooy jamono la yàlla woor waree, muy weeru koor nga am ngànt ba weeru koor wa jeexee nga fay ko. kon sababu bu woor woowa te fekk ne du weeru koor, sabab sa mooy loo waroon a woor la ca koor ga, waaye nag ngànt tax wooruloo ko. bu boobaa sabab sa tax nga koy woor ci waxtu wu dul weeru koor mooy bor la bu la toppoon ca weeru koor ga. kon lii ñooy xeeti woor yi nga xam ne dafa war ci mukallaf bi. woor yi nga xam ne warut, dañ ko sopp wala sunna la, yooya it ñaari xaaj la. wooruk sunna goo xam ne sunna mutlaq la, comme nit ki toog rek xëy rek ne xëy ak woor, ne dama bëgg a woor tey woor, loola sopp nañ ko, sunna la, waaye du farata. du farata te sunna mutlaq la. mu am geneen woor goo xam ni sunna la te fekk dafa am ak sabab, mooy lu mel ni woor bisu altine, woor bisu alxamis, sunnaa ñëw préciser ko, joxoñ ko ne woor wii kat am na njariñ, woor bis yii. woor bisu ko arafa it naka noonu day dugg ci woor yooyu. woor bisu tamxarit
ak bis ba ko jiitu it day dugg ci woor yooyu ñu sopp kon yii ñooy woor yi nga xam ni sharia da ko yoonal mu des woor yi nga xam ni sharia da ko tere yooyu it ñaari façon yi woor la woor goo xam ni dafa xaraam ci mukallaf bi mu woor ko te mooy woor bisu korite ak woor bisu tabaski ñaari bis yooyu woor ko dafa xaraam ci mukallaf bi mu am woor woo xam ni dañ koo sib ci mukallaf bi mu woor ko te mooy woor bisu arafa ci ku nekk arafa ki nekkul arafa woor gi ngay woor bisu arafa dañ koo sopp waaye ki nekk arafa di aj woore ko foofu dañ koo sib kon yii ñooy xaaj yi nga xam ni mooy xaaji woor bu ñu jógee ci loolu ñu dem ci ngëneelu koor jaamu yàlla gi nga xam ni moo tudd woor dafa am ngëneel yoo xam ni ngëneel yu bari la ngëneel yi alquran ci boppam wane na ko ci aaya yu bare bari joxoñ na ko junj na ko ci ay aaya yu bare bari waaye junj yooyu yépp tënk na ko ci wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamuun ngeen woor nag mooy li gën ci yéen bu dee xam ngeen dëgg-dëgg ngëneel yi nekk ci koor ñëw na it ci sunanu tirmidi mu jële ci muaad ibnu jabal radiallahu anhu muaad nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo masa wax ne ko alaa adulluka ala abwaabil xayr assawmu junnatun wa sadaqatu tudfiu alxatiata kama yudfiu almaau nnaara wa salaatu rajuli min jawfi lleyl muaad yonent bi da ko masa wax ne ko ndax duma la tegtal yow muaad bunti yiw yi bunti yi gën a yaatu ay yiw ndax duma la ko tegtal muaad ne ko aha kay mu ne ko ba ca jëkk mooy woor ndax woor ak fegu la woor daf lay fegal lan la lay fegal boroom xam-xam yi nee nañu da lay fegal mbugalum yàlla da lay fegal safara mu tegal ko ci ne ko saraxit danay fay ay bàkkaar danay fari bàkkaar di ko fay comme ni ndox di faye sawara mu ne ko góor nit toogit ba guddi digganteem ak boromam rek jóg di dundal guddi ga ci julli nee na yii day mooy yi dajale xeeti yiw yépp la lay wan it ngeneen li nga xam ni moom la woor am mooy ni sunu boroom ci xeeti kafaara yu bare bari bu koy diglee kafaara gu ne woor daf caa bokk kafaara gu ne sunu boroom da caa dugalaale woor koo xam ni dafa am gàllankoor ci ajam bokk na ca la muy kafaare woor ndax yàlla tudd na fa man tamattaa bil umrati ila al hajj fa mastaysara min al hadi fa man lam yajid fa siyaamu thalathati ayamin fi l hajji wa sabatin ida rajaatum tilka asharatun kaamila kon koo xam ne dafa am lu xaw a gàllankooru ci sa xaj yàlla nee na nga joxe rey hadiyu pour mu remplacer la wotteel la gàllankoor googa wala nga woor ñetti fan kon dafa bokk ca la ñuy mottalee am xaj woor kon loolu day wane ni mu woor kat ndekete am na yoon tamit ci biir aj waaye ba tey ci jullit bu rey jullit ni moom te teyu ko kafaara ga muy def suñ borom da caa dugalaale woor fa diyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'mina fa man lam yajid fa siyaamu shahrayni mutataabi'ayn tawbatan min allahi wa kaana allahu aliman xakima nga rey nit te teyoo ko daan yàlla sunu borom teg ginnaaw boo joxee ndàmpaay nee na bokk na ca daan yooya nga goreel ab jaam boo xam ni jaam bu gëm yàlla la boo amul jaam booy goreel nga woor 2 weer yu tegaloo kon gis nga wàllu kafaara sax woor da caa amu yoon ba tey wàllu waat képp koo xam ni dafa waat ni dinaa def nangam wala mu waat ni duma def nangam la mu waxoon ni dana ko def mu jëwu koo def wala la mu waxoon ni du ko def mu mujje koo def kafaara ga muy defit suñ boroom ba muy wax kafaara yooya daf caa boole fa man lam yajid fa siyaamu salaasati ayaamin dhalika kafaaratu aymaanikum ida xalaftum ku amul lu muy kafaaraa ci wodd miskiin
wala munta goreel jaam na woor ñetti fan ngir kafaaraa ko waat googa mu waatoon. ñëw na moom woor ba tey pour wane ay ngëneelam képp koo xam ni dangaa nekk ci aj far rey am rëbb boobu nga rey am na kafaara gu sunu borom teg ci sa kaw, waaye kafaara googu bokk na ci woor. wa man qatalahu minkum mutaammidan fa jazaau misli ma qatala min annaam yaxkumu bihi dawa adlin minkum hadiyan baaliga alkaaba aw kafaaratu taami masakin aw adlu dalika siyaama. kon ku reyum rëbb te sunu borom tere ko ca jamonoy xajam, kafaara ga mu war a def woor sunu borom da ko caa dugal ngir mu bokk ca la muy kafaara. même kafaaratu zihaar, képp ku waat ak soxnaam ne dama laa yemele naa lekk ak sama ndey, waat ko ci soxnaam muy zihaar, kooka it sunu borom bu bëggee dellu ci soxnaam sunu borom teg na ci moom xeeti kafaara, waaye kafaara yooya it woor daf caa bokk. fa man lam yajid fa siyaamu shahrayni mutataabi'ayn min qabli an yatamassa. kon gis nga yii yépp sunu borom dafay yoonal woor ci yii yépp. kon loolu da lay wan ni rek woor dafa làmboo ay ngëneel yu bare bari. moo tax xeetu kafaara gune ak xeeti kafaara yi nañuy wuute sunu borom bu koy digal jaamam da ko cay boolewaale moom mi nga xam ni mooy woor. loola kon bokk na ci ngëneeli koor. doyoon na sëkk ci wax ngëneel ya koor am, ngëneel ya woor am doyoon na ci sëkk nga gendeeku palaas yi ko suñ borom dugal ci ay palaas yu wuute. kon woor ba tey yàlla dana fay aji woor ji bis pénc te du ko xisaab. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni kullu amali ibni aadama lahu illa siyaam fa innahu lii wa ana ajzi bi. mu ne doomu aadama jëf ju mu jëf boppam la ko defal ba mu des woor. ku woor yàlla nee na man nga wooral, kon man maa lay fayal sama bopp woor googa. man maa lay fayal sama bopp woor googa. am na boroom xam-xam yu ne sax malaaka yi la ñuy bind koor gi ngay woor gi ngay woor bu ñu koy bind dañ koy beral ay registre boppam, ndax loola yàlla moo koy fayal boppam. du doxal digganteem ak kenn ci digganteem ak aji woor ji. Abu Daawuda it solo na ni inna al mu'mina la yudriku bi xusni xuluqihi darajata saa'imi al qaa'im. rafet jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ni da nga rafet jikko lool yàlla nattu keneen ba jikko yu rafet yi mu la yombalal am sa moroom mu ko amut, waaye yool woowa nga xam ni moo nekk ci say jikko yu rafet yooya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wooru jullit dana ko mën a yeggale ci jikko yu rafet yooya nga am te moom amu ko. kon yooya yépp day feddali ngëneel yi koor làmboo. bokk na ci ba tey ci ngëneel yi koor làmboo mooy aji woor ji sunu borom da koo boole ci ñi nga xam ni danañu am njéggalal sunu borom. والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. yàlla nee na woorkat yu góor yeeg woorkat yu jigéen ñi ak ñi wattu seen pay yu góor yeeg yu jigéen ñi ak ñi tudd yàlla lu bari lool góor ñeeg jigéen ñi yàlla nee na dencal na leen njéggal ak yool woo xam ni yool wu rëy la lool. kon ci tënk lii mooy ngëneel yi nga xam ni weeru woor da koo amee. woor bu mu mën a doon ak jamono ju mu mën a doon woor dafa am ay ngëneel. amaa ngëneel yi nga xam ni nag mooy ngëneel yi woor weeru koor, ngëneel ya nga xam ni moom la ñu tudd léegi ci as-sawmul mutlaq laa shakka ni weeru koor moo ca gën a yell, laa shakka ni weeru koor moo ca njëkk a dugg. waaye teewul weeru koor dafa am ay ngëneel yu mu jagloo yoo xam ni as-sawmul mutlaq amul ngëneel yooyu. bokk na ci ngëneel yooyu li sunu borom subhanahu wa taala wax ni shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqaan.
kon weer la woo xam ne sunu boroom da ko jagleel ay ngëneel. la gën a fes ci ngëneel yooye mooy yàlla da cee wàcce alquran gi nga xam ni dafa ñëw doon dustuur linnaas, doon liy gindi nit ñi, doon li leen di teqaleel dëgg ak fen, doon li leen di teqal ak li wér ak li wérut, doon li leen di teqaleel leer ak lëndëm. kon alquran yàlla da ko wàcce te nee na ci weeru koor la ko wàcce. weer yi la ñuy bari yépp ba yàlla ne inna iddata shuhuri inda allahi isna ashara shahran, ne fukki weer la ak ñaar. amul benn weer wu ci sunu borom tudd ci turam ci alquran lu dul weeru koor. weeru koor rek mooy weer woo xam ni tudd nañu turam ci alquran. moom rek moo amee loolu, moo jagoo loolu. yàlla dellu waxati ci biir weeru koor woowu ne am na bis bu ca rot, bis bu ca ñëw guddi gu ca ñëw boo xam ni moo gën junni guddi yu nekkul ci biir weeru koor woowu. weeru koor bokk na ci ba tey ngëneel ya ca ne te nekkul ci as-sawmul mutlaq. bokk na ci ngëneel yooyu li Abu Hurayra solo jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ida kaana ramadaanu futihat abwaabu rahmati wa xulliqat abwaabu jahannam wa sulsilatu shayatin. nee na weeru koor bu ñëwee bunti yërmandey suñu borom dañ koy ubbi yépp, bunti sawara dañ koy tëj lépp, waaye it seytaane dañ koy jéng ba kàttan ak doole ji mu amoon ci mën di réeral jaam ñi, kàttan googu ak doole googu suñu borom da koy rikki ci moom ba dootu ko amati. kon laylatul xadri it dafa bokk comme niñ ko junjee léegi ci guddi yi nga xam ni weeru koor da koo làmboo, ndax yàlla kat mbiram yépp dafa am ay tànneef ci lépp lu mu bind. wa rabbuka yaxluqu ma yashaau wa yaxtaar. yàlla bind li ko soob, mën naa bind lu ne, waaye ci li mu mën a bind li ko ci soob la bind. te moom it moo tànn ca la mu bind lu ko ca soob. maa kaana lahumul xiyara, kenn sañ ta tànn, kenn amul prérogative u tànn. moom moo bind moo tànn, ndax moom rekk a sañ a tànn. moo bind dëkk yi, bind réew yi, waaye ci biir dëkk yi am na dëkk yu mu ci tànn, comme Màkka ni mu ko tànn ala saa'iri alqura ba tudde ko ummul qura. moo bind mbindeef yi tànn ci doomu aadama, ci biir nit ñi mu am ci ay tànneef ni yonent yi, ci yonent yi mu am ci ay tànneef ni ulul azmi ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo bind guddi yi, ci biir guddi yi mu tànn ci laylatul qadr. bind weer yi, ci biir weer yi mu am ci ay tànneef. weeru koor ci ay tànneefam la bokk. al ashhurul xurum ci ay tànneefam la bokk. bind bis yi it am ci ay tànneef, ni ki fukki fan yi laylatu zulhijja. kon wa rabbuka yaxluqu ma yasha wa yaxtaar maa kaana lahumul xiyara. loola kon mooy ngëneeli woor weeru koor. kon weeru koor ci buñ doon tënk woor ko bari na ay ngëneel. bokk na ci ngëneel yooyu nii woor ko dafa bokk ci ponki lislaam. woor ko dana tax jaam bi gën a jege yàlla, ndax dafa bokk ci ponku lislaam. te yàlla la mu gën a bëgg ca la mu digal jaamam mooy nga jaamoo ko la mu farataal ci yow. wa ma taqarraba ilayya abdi bi ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi. sama jaam jegewuma, jëfaluma lu ma gënal li ma farataal ci moom. te weeru koor yàlla da ko farataal ci jaam bi, def ko mu bokk ci ponki lislaam. bokk na ci ba tey la nga xam ni mooy li weeru ngineel yenn ci weeru koor yi mu mën a def jaam bi, mooy ni dafay saxal ak ragal yàlla ci jaam bi, ci aji woor ji. ndax yàlla wax ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. amaana bu ngeen saxee ci woor weeru koor ni ki ma ko farataal ci yéen dana leen jural ak ragal yàlla. te yàlla laallaam taxqiq lay wone ak saxal la ak dëggal la.
kon weeru koor des na ci amee njéggal ci bàkkaar yépp. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la wax ni man saama ramadaana imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min dambi ku woor weeru koor ngir gëm yàlla ak wutu tiyaaba yàlla dana ko jéggal la jëkk ci ay bàkkaaram. kon yii ci gàttal mooy ngeneel yi ñëw ci as-sawmul mutlaq ak ngeneel yi ñëw ci weeru koor ci boppam ak ngeneel yi ñëw ci woor weeru koor. bu ñu jógee ci loolu ñu ñëw ci bunt bi nga xam ni mooy aju ci atte yi weeru koor. weeru koor dafa am ay atte yu bari waaye atte moom ci boppam luy atte yi woor ko ñu ne weeru koor kat wareef la alxuraan moo farataal woor ko. sunna ñëw féddali farata googu waaye jullit ñépp dëppoo it ci ni woor weeru koor farata la ci jullit, ponk la ci ponki lislaam. bu fekkee ne alquran la laaya dañu jàngoon léegi kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun, farataal nañ ci yéen woor weeru koor comme ni ma farataalee woor ca xeet ya leen jiitu woon. sax leen ci, bu ngeen ca saxee rek jëli ci ragal yàlla. bu dee sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yonent baa ngi wax ni buniya al islaamu ala xamsin: shahadati an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaati wa itaai zakati wa sawmi ramadana wa hajjil bayti. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lislaam kat ponk yi ko tabax juróomi ponk lañu. shahadatu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah moo ci jëkk, taxawal julli ak joxe asaka ñooy ñaareel ba ak ñetteel ba, waaye woor weeru koor mooy ñeenteel ba, juróomeel ba mooy xaj. xeetu yonent bi yépp it dëppoo nañu ci ni woor weeru koor dafa war ci ab jullit bu ko fekkee te amul ngànt. li tax yàlla farataal ko nag xikma ga ca ne mooy ni dana dimbali jullit bi ba yoon ya seytaane war a jaar ba yegg ci moom ba détourné ko yóbbu ko ci lu neexul yàlla. woor weer wi dana la dimbali ba fatt yoon yooya ba seytaane du mën a àgg ci yow. mboolem luy jikko yu ñaaw yi, même ñi nga xam ne dañuy tàqoo jikko yu ñaaw yooyu, boo seetloo weeru koor ak lu mu néew néew danañ ci jéem a góorgóorloo ko farlu tuuti ak soppi aw doxin ci seeni waxin ak seeni jëfin ak ci seeni comportement. kon xikma ba tax yàlla farataal ko bokk na ci gàllankoor seytaane ba na mu daa jekkoo doomu aadama bi, jullit bi, ba koy ëlbati wëlis la yàlla bëgg ci moom digal ko jekku googa dana wàññeeku lool wala mu jeex lool. bokk na ci xikma yi it dëggale nit ñi ci àdduna ak bànneexi àdduna ya ak xirtal leen ci àllaaxira, xërloo leen ci. woor weeru koor bokk na ci xikma ya yàlla yee tax yàlla farataal ko mooy nit ñi dëddu àdduna ci wàññi lekk, dëddu àdduna ci wàññi naan, waaye dëddu àdduna ci wàññi mbooleem xeeti bànneex yi nga xam ni bànneex la yu doomu aadama di soxla. bokk na ca xikma ya ba tey mooy xamal la luy xiif ba nga xam ni ndekete xiifkat nii la méttee, xamal la luy mar ndekete markat nii la méttee, ba tax ëllëg boo gisee ku xiif ñëw di la ñaan lu muy lekk nga xam ni xiif ga kat ndekete xiif nii lay def doomu aadama. koor dana la jàngal loola, ndax am na ñoo xam ne suñu borom may na leen ak jàppandal ci seeni mbir ba budul woon koor du ñu xam luy xiif. ñu mel noonu nag farataal ci ñoom xiif te mooy woor dana tax ñu xam aajoy aji xiif ji nga xam ni bëgg na lu muy jëfandikoo te fekk mu jafe ko wala amu ko. kon loola dana aw soññee la wulay soññ ci nga am yërmande ak ñeewent ci mën di dimbali masaakiin yi ak ñi nga xam ne ay way ñàkk lañu. beneen bi it bokk na ci xikma yi tax sunu borom farataal ko tàmmal doom aadama bi topp yàlla ci ay ndigalam
ala raxmi an fihi ndax xiif moom comme ni ko olof di waxe du mbokk kenn bëggu ko waaye nag ragal yàlla gi tax nga am loo lekk am loo naan mu yomb la lool bari ci sa kanam lool te sa fukki xel xalaatu la jëfandikoo ko ragal yàlla googa la yàlla soxla ci doomu aadama bi ba tax mu farataal ci moom muy woor weeru koor woor nag weer wii kañ lay war na ko ñépp xame rek mooy bu weer wi duggee war na ci mukallaf bi bu weeru koor Shaabaan amee ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ñu séentu weer wi gis ko bu ñu xëyee ñépp dañoo war a woor buñ ko gisul it ñu continuer ànd ak Shaabaan ba mu mat fanweeri fan bu boobaa séentu amatu ca solo waaye bu boobaa Shaabaan mat na te weer fa yàlla ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ak fanweeri fan rek la mën a doon bu boobaa bu ñu xëyee woor ka mu war ci moom nag mooy ab jullit ndax laltaayu ndigal yooya di furuaat addiiniya la koy laltaayal mooy gëm mooy jébbalu jox sa bopp yàlla te nangul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon képp ku dul jullit donte daa jàpp ca ya jullit ñi di jàpp ci weeru koor loola mu def na ko wutal tur waaye du woor fa yàlla ndax woor googu fa mu war a laltaayoo nekku fa te mooy doonub jullit ñoom la ñu am nañ ko tuddee seenug woor la ñoom bu ñu àndoon ak ñun di woor weer wii it du tax mu tudd woor fa yàlla ndax lal woor fa yàlla war a laltaayoo mooy doonub jullit nangul yonent bi nangu alquran kon ab jullit la warut ku dul jullit donte danañ ca mbugale ku dul jullit bis penc warut it koo xam ni amul xel ni ki xale laa budda aji woor ji doon ko am xel warulub xale bu amagul xel waaye warul it ku tàggoog sagoom ba amatul xel warul it koo xam ni dafa nekk ci yoonu tukki kon bu dee xale ñu ne woor waru ko waaye bu wooree wooram woor ga wér na bu wooree wooram wér na dana am yoolub ku woor wéyjuram dana am yoolub kuy tàggate ci koor kon woorub xale ñaari yoo la ci am wéyjuram mi ko woorloo dana ca am yoolub kuy woote ci koor di tàggate ci woor waaye moom mi woor donte woor waru ko waaye dana am yoolub woor naka noonu woor du war ci ku dof koo xam ni dafa tàggoog sagoom warul it jigéen joo xam ni dafa gis baax wala muy doog a am doom te li nga xam ni mooy dereetug doom ja feragul kon ñii la woor war ka ci jëkk mooy jullit boo xam ni woor da koo war mooy koo xam ni jullit nga te am ngam xel doonub mu kallaf gisoo règle bu dee jigéen la te gisut baax jan jamono la ñuy sañ a bañ a woor ka sañ a bañ a woor te fekk sart yëpp daje ci yow mooy jullit boo xam ni sart yi daje na ci moom ba pare mu nekk ci tukki kuy tukki woor waratu ko kan mooy kii tukki boroom xam-xam yi wuute nañu ci kii tukki mooy koo xam ni départ na ba noppi ca la gën a wér waaye ku décider tukki mu wóor la ni ca 10 heures yor da nga war a dem takk nga say bagage jënd nga sa billet wala sol nga essence sa oto wala waaj nga bala la war a jël si yóbbu la ca tukki ba yegsi na ndax kooka mën ngaa tàmbalee naan foofa tàmbalee lekk ak naan wala sañuloo ko am na boroom xam-xam yu ne sañ ngaa tàmbalee naan sañ ngaa tàmbalee lekk donte génn goo sa kër waaye loolu xawlun marjuux ci madhabu Maalik la wér mooy ni doo tàmbali lu dut ni da ngaa génn ba jeexal dëkk ba nga xam ni foofa nga bàyyi ko di dem ca yoonu tukki wa lee nag jële nañ ci ab xadiis boo xam ni xadiisu Anas la waaye la wér mooy ni doo tàmbalee lekk ak naan féeg demuloo ndax nit mën na takku tukki ba dara desu ci lu dul warukaayam par di dem
far tukki ba fomm delluwaat nag beneen masala moo xam ni day delluwaat ci lii ñuy wax nii mooy yàlla la mu sant la mu digal mu kallaf bi ndax nattu ko la ca jublu wala jëf ja amuk jëf ja la ca jublu ndax ndigal yi nattoo ko tax a jóg wala jëmmal jëf yi ñoo ko tax a jóg ñi ne nattoo ko tax a jóg ñépp dëppoo nañu ci ni kooka du tàmbalee lekk la budda day woor ba bu génnee ba génn dëkkam lay doog a lekk wala mu naan di àttewoo di jëfandikoo ruxsa gi ñëw ci aji tukki ndax lañu namm ci moom yàlla da koy nattu ca ndigal la boo demee ci borom maraaqi moom lay junj ci ni lil imtisaali kallafa raqibu fa mujibun tamakkunan musibu aw baynahu wal ibtilaa taraddada shartu tamakkunin alayhim faqada alayhi taklifun yajuuzu wa yaqa ma ilmi man amara billadi imtana fi ilmi man amara kal ma'muuri fi lmadhabi almuhaqaqi almansuuri la mu la tënkal foofa rek mooy bu fekkee ni taklif lañu jublu taklif bu fekkee ni imtisaal lañ ca jublu ak bu fekkee ni ibtilaa lañ ca jublu loola day valable ci aji tukki ji nga xam ni départagul ak jigéen ji nga xam ni màndarga yi gis baax yegsi na ci moom ba noppi waaye gisagu ko mu xëy suba wala ca fajar ga jamono ya ñuy xëdd sentir na ni balaa 8 heures ci misaal dana gis baax ndax kooka day xëdd fas yéene woor wala comme wóor na ko ni day gis baax jaru ko ndax ñoom xam nañ seen bopp waaye bu fekkee ni ibtilaa la sunu borom namm la ñu namm ci ndigal yi kooku force dafay ànd ak dafay xëdd ànd ak yéeney woor saa yu baax ga ñëwee mu dog su ko defee bu fekkee ni xëyaalewul woor ndax jàpp na ni dana gis baax ga mujj ñëw am na boroom xam-xam yoo xam daf ne moo ko tey day kafaara day woor ñaari weer ngir fayee ko bis booba ndax ñëwagul bu fekkee ni jubluwaay ci ndigal li mooy nattu lañ ca jublu kii tukki it bu demee ba war wotoom war a départ ba pare naane fa ndox moo ko tey nee nañu bu boobaa day kafaara ñaari weer ca ñi wax ni ibtilaa lañ ci jublu ñi ne imtisaal lañ ci jublu jigéen ji bu ko wóoree ni dana gis baax booya boo mu bañ a xëyaaleek woor boobu bu fekkee ni imtisaal lañ ci jublu bu fekkee ni kii tukki la it ñi ne imtisaal lañ ci jublu bu boobaa booya boo rek balaa muy départ mu tàmbalee naan ak a lekk waaye li gën a wér mooy ni na bàyyi ba départ doog a lekk loola mooy li gën a wér jigéen ji it na xëye woor ba bu baax ga ñëwee mu doog a dog wooram te loola mooy li gën a wér la ca topp it mooy aji tukki ji ana lu gën ca moom ndax aji tukki ji mën a woor ndax woor a gën ca moom wala bañ a woor mooy sunna ca moom boroom xam-xam yi wuute nañu ca loola it am nañu ne la gën ca moom bu fekkee ni àttan naa woor na woor donte daa nekk ci yoonu tukki am nañu ne déedéet la gën ca moom la ëpp ngeneel fa moom mooy bu fekk donte sax mën naa woor te du ko wàññi dara mu bañ a woor ndax loola mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ëppoon ci ay tukkeem bu dajeeg weeru koor daawul woor am na it boroom xam-xam yu ne lu mel ni zahiriya yi ñoom nee nañu képp ku nekk ci yoonu tukki ci weeru koor boo wooree sa woor googa baaxul da ngay fay bis ba wooroo ndax daganut ci yow nga woor ci yoonu tukki ndax nee nañu yàllaa ne fa iddatun min ayaamin uxar ku tukki bul woor ñoom noonu la ñu gisee
waaye seen gisin wi gisin wu wéradi la ndax wér na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama la ëppoon day bu masaa tukki daawul woor waaye wér na it ni mas naa tukki ab tukki woo xam ni saxaaba yi kenn wooru ci waaye moom ak Abdullah ibnu Rawaha rek ñoo ci woor te mu nekkoon ci yoonu tukki loola day wane ni rek la ñu gën a sunnaal mooy bañ a woor waaye ku ci woor it sa woor baax na loola ñëw na ci ay xadiis yu wér saxaaba yi looloo tax am na ci ñoom ñoo xam ni gisoon nañu ni woor dog ci aji woor ji ci weeru koor ñàkk a woor moo gën ci moom moo ëpp ngëneel ci moom am na it ñu ne woor gi moo ëpp ngëneel ci moom bu fekkee ni koor gi du ko sonal kon lépp rek riwaaya la goo xam ni ñëw na waaye bu fekkee ni mazhabu Malik la moom la mu wax mooy nii koo xam ni am na kàttanu woor ci tukki mu woor imaam Malik nee na la mu def rafet na lool te looloo gën ca moom bu fekkee ni it am na kàttanu woor ba noppi woorut imaam Malik nee na la mu def it rafet na lool loola Malik loolu la wax kon Malik ki am kàttan woor wala nga am kàttan bañ a woor moom la mu lay madhabam mooy ni lu mu ca def baax na donte nag woor ci ku am kàttan wax na ni rafet na te it nag am na ngeneen keneen ki ci des ci ki nga xam ni woor waru ko ci weeru koor mooy aji feebar ji nit koo xam ni dafa feebar bu tax mënut woor wala woor dana ko indil jafe-jafe ci wér gu yaramam wala ab docteur bu ñu wóolu wax ko ni woor baaxul ci yow comme lu bare bari ci diabétique yi bu boobaa sañ naa bañ a woor suñ borom jox na ko ndigal autorisé na ko ci mu bañ a woor am na sañ-sañu bañ a woor wala koo xam ni dafa ragal ni bu wooree kat koor gi mën na koo indil jafe-jafe donte aji wér la waaye bu wooree ba jàpp ni jafe-jafe am na ko ci mar goo xam ni mën na koo indil ak alkande bu boobaa kooku dagan na ci moom mu bañ a woor ci bis booba waaye ki nga xam ni nag dafa feebar ba tax feebar ga wooru ca mokki tukki bokk nañu àtte te àtte ba mooy ku nekk ca ñoom bu koor ga jeexee saa yuñ ko mënee fay dañ koo war a fay balaa geneen koor a ñëw ndax suñ borom wax ni fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar képp koo xam ne da nga feebar ci weeru koor gi wala nga nekk ci tukki may nañ la nga bañ a woor jàppal ko edda ci yeneeni bis yoo xam ne day génn weeru koor gi ña nga xam ni it munuñoo woor ndax dañoo mage wala ñu ànd ak feebar boo xam ni feebar bu chronique la mu wóor leen ni du ñu wérati ci feebar bi nee na ñooña it bis bu nekk nañu leel wa ala alladina yutiqunahu fidyatu taami miskin fidya ñi ne fidyatun taamu miskin fa man tatawaa xayran fa huwa xayrun lah wa an tasuumu xayrun lakum ñi manta woor ngiruk mage ñi manta woor ngir feebar bu dàqook ñoom boo xam ni yaakaar nañu ne dootuñu wérati wala tabib docteur bu wóor wax leen ni duñu wérati ci feebar bii ñooña bis bu nekk dañoo war a leel ab miskin nañuy leele nag danañ ci ñëw ca kanam immaa nga jox ko la ko mën a suur ci ceeb wala dugub ak la koy togg wala nga togg ba noppi yakkal ko lu koy suur loola danañu fidya noonu fa fidyatun min taami miskin keneen ki mooy almughma alayhi koo xam ni dafa xëm ki xëm nag ci bëccëgu koor gi xëy a xëm ba jant ba sox muy doog a ximmaliku boroom xam-xam yi ku mel ni Malik ak imam Shafii ak Ahmad ibnu Hanbal ñoom nee nañ ku xëm bëccëg gi yépp kooram bisam boobu du ko konte ci woor ci bisub wooram koo xam ni dafa xëdd rek xëm nga dikkal ko ximmalikuwul ba jant ba so kooku bis booba da koy fay donte lekkul naanul ndax jamono ya nga xam ni doonul dafa xëm rufia anhu taklif
yëgut dara kon kooka xam journée bi yépp bis booba da koy fay loola mooy li gën a wér ndax nag woor yéene la akub jàpp moom nag wooram bis booba am na ci jàpp gu mu jubluwul jàpp gu mu yéenewul kon bu boobaa bis ba da koy fay ki nga xam ni dafa feebar nekk ci en coma diir bu yàgg koor ga fekk ko fa ba weer wi yépp wooru ko la gën a wérit mooy ni kooka bu ca jógee dafay fay bu ca jógee donte lekkul naanul sax waaye bis booba da koy fay bokk na ci àtte yi aju ca loola ba tey ñi nga xam ni dañuy liggéey wu diis ñu ngi xëy di gor xëy nekk ci liggéey yoo xam ne liggéeyu yenn yu diis ci naaj wu tàng wi ñi nga xam ni dañuy liggéey ci miin yi xam ñu ngi ci biir suuf si ci li ngeen xamee miin yi rek liggéey yi na mu mettee surtout ci dëkk yi nga xam ni day tàng lool kooka ndax liggéeyam gu metti googu ruxsa la ci moom ci mu bañ a woor boroom xam-xam yi wuute nañu ci waaye la wér xasabal madahib mooy ni kooka liggéeyam boobu lu mu diis diis du ko tee woor na xëye bis bu nekk woor bu liggéeyee ba ci digg liggéey bi mu dem ba sonn ba lot ba xam ni kii kat bu lekkul wala naanul mën na ko indiluk faatu wala mën na ko indil tolof-tolof ci wér-gu-yaramam bu boobaa na lekk naan te fas yéenee fay bis booba ca ëllëg sa na xëyewaat ak woor bu demee ba nekk ca liggéey bu diis ba sonnaat ba mënatul dem mu dogaat ndax jàpp na ni mënatul continuer mënatul résister na dogaat bu weer wi dee mu fay ko bis bu amee congé fay ko kon kii liggéey bu diis loola mooy atteem waaye damay liggéey bu diis rek ak lu liggéey ba diis force da ngaa war di xëyee ak yéenay woor xëye woor boo nekkee ci digg liggéey ba nag ba mu dem ba mënatoo ca dara ba mu diis ci yow bu boobaa dagan na ci yow nga dog loola mooy attey kooka ki nga xam ni nag dafa dog ak wooram dafa woor ba ci digg bi mu dog te amul ngànt kooka na xam ni jëfe na bàkkaar bu rëy rëy la mu def bàkkaar bu rëy rëy la xotti na ormay sunu boroom xotti na ormay sha'ira gi di nga xam ni min sha'airillaahi kooka la ko war mooy mu kafaara waaye teg ci tuub ca yàlla ngir xotti gi mu xotti ormay weeru koor kafaara ga rekk du doy laa budda mu tuub ca yàlla ndax ñàkk a woor ga mu ñàkk a woor bis bi looloo waral ci moom mu fay bis bi xotti ormay weer wi la ko ca war mooy tuub ci yàlla subhanahu wa taala ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis boo xam ni abu hurayra moo ko solo mu ne man aftara yawman min ramadana min gayri ruxsatin raxasahu llahu lahu lam yaqdi anhu siyaamu dahri wa in saama nee na ku dog benn bis ci koor te dog ga amuloo ca ngant loo xam ni yàllaa la ngant nangul ngant loola donte dangaa woor li des ci sa dund yépp ngir faye ko bis booba loola sa dund lépp mënut a fay benn bis booba donte sax woor nga li des ci sa dund kon da nga woor kafaara bu dee fay la nga fay waaye du tee nga tuub ci yàlla ndax xotti ga nga xotti orma yi woor ki nga xam ni nag dafa gis baax comme niñ ko waxee woon wala mu gis mu am doom kooka woor dafa xaraam ci moom woor dafa xaraam ci moom naka noonu koo xam ni dafa am koo xam ni jullit ni yow bakkanam nekk ci xottu gerte nee nañ dafa manqué deret buñ ko mayu deret mu faatu te yow am nga deret duñ ko mën a may te ñu ne ñoo ko may deret nit ñi dangaa lekk balaa nga am deret wala boo ko mayee deret ba noppi naan ko dangaa war a lekk ndax loola mën a remplacer la jóge ci yow ci deret man boo ko defut mën na laa indil jafe-jafe bu boobaa dafay doon farata ci yow nga dagg sa koor may ko deret boo noppee nga woor boo noppee nga lekk bis booba nga fay ko kon kooku dog dafa war ci moom ni ki dog sa koor ware ci jigéen du gis baax
ci digg bis bi wala jigéen ju am doom ci digg bis bi farata la, dafa war ci ñoom ñu dog seen koor. kii nga xam ni moo mën a xettali kii war a ñàkk bakkanam kooka it dog dafa war ci moom. donte sax maye deret wala it beneen masala la ndax mi ne nawaasil ndax maye deret baax dagan na wala daganut loola it masalam boppam la ndax tere nañu fajoo sobe. islam dafa tere ku fajoo sobe kenn du ko fajoo te deret buñ ko bu xasee génn sa yaram sobe la wa damul masfuu sobe la boo ko mayee keneen kon jël nañ sobe faje ko keneen ndax dagan na war a dagan loolu it yeneen i masala la yoo xam ni dugg ci day xóot lool waaye ñu jëm ci koor gi rek kon loola day dugg it ci ñi nga xam ni dog seen koor day war ci ñoom. ki nga xam ni nag dafa am ngàntu tukki ba tax woorut, mu feebar ba tax woorut, gannaaw ba mu tanee kële ñibbisi ki gisoon baax ba koor ga ji ba ñu waree, ñooñu ñëpp sopp nañ ci ñoom ñu teel a fay seen bis yooye ñu dogoon. du farata nag teel gee fay waaye dañ koo sopp. buñ ko mënee toftale it ñu toftale ko loola it dañ koo sopp waaye nag du farata. lii farata kay ku am fukki fan yoo woorut bu ñu demee ba fukki fan ak juróom-ñeent ci Shaabaan fay bor booba nag doon na farata ci yow ndax waxtu wi xat na ci yow. koo xamee ni juróomi fan nga am yoo war a fay bu ñu demee Shaabaan ba ñaar fukki fan ak ñeent ci Shaabaan fay ko nag day doon farata ci yow bu boobaa day doon farata ci yow bu boobaa. boo ko sàgganee nag ba geneen koor dikk da nga ko fay waaye du tee nga am bàkkaar boo xam ne da nga koo war a tuub ci sunu borom. kon loolu mooy atte bi addu ci yooyu. ki nga xam ni dafa amoon boru koor ba noppi faatu te jotuta fay bor ba wala mu faatu ci biir koor gi nga xam ni ci la amee bor, boroom xam-xam yi wuute nañu ci kooka. bu fekkee ni Maalik la madhabam moom nee na woo koor googu deesu ko fayal, naka noonu deesu ko leleel, kenn du ko fayal te deesu ko leleel. bu fekkee ni lu ko bett la sàgganewul fay ga ba dee fekk ko ca, dara waru ko ci su digganteem ak sunu borom. bu fekkee ni da koo sàggane ci jamono ya mu ko mënee fay te fayu ko, bu boobaa yàlla ku bari yërmande la, waaye nag bu koy yàlla di topp du ko toppee koo xam ni dafa tey bàyyi bañ a woor, da koy toppe ku sàggan. ndax nag sàggante dana doon bàkkaar. dañuy joxe misaal, dégg nañu fi comme ñi dem ci géej gi ci gaal yi, ñu ne ku ci dee da ngaa xaru. ndax daa xaru wala xaruwut ndax rey boppam taxu koo jóg. waaye nag at taxriir bin nafs, ñàkk a léemtu bu ko yàlla di toppee dara da koy toppee ñàkk a léemtu ci boppam, ñàkk a ixtiyaat ci boppam ba dugal boppam ci loo xam ne wóoru ko ni dana ca génn wala du ca génn. wala tulqu bi aydikum ila tahluka. kon kooku bàkkaar boobu lañ koy topp. ki nga xam ne nodd nañu fajar bi xar nañu nodd ba pare, xam nga fajar mi ngi tàmbalee bu xaree ba keroog jant bi di fenk, loolu yëpp fajar la. jot nga ba noppi ne xaaral ma tëddaat tuuti, gannaaw ba fajar xare xaaral ma tëddaat tuuti jóg julli, nga tëddaat tuuti far sarale ba jant bi fenk. ndax dañ lay toppe bàkkaaru ku bàyyi julli te tey ko? déedéet. boo tey am daanu càggante rek ngay am, daanu càggante ngay am, te càggante boobu ñu lay daan dara ci bàkkaaru ndaw yi. ku ñu jàppe woon bàkkaaru bàyyi julli te tey ko loolu kara loolu mooy kon ki nga xam ni dafa am boru koor sàgganu koo fay
deesu ko ko fayal te deesu ko defal itaam deesu ko defal leel deesu ko leleel. Imaam Malik teg ci ne illa an yuusi bi daalik, lu dul ni da cee def wasiya ca la muy dénkaane ba mu fiy jógee dama am beru boru koor kat na ngeen ma ko leleel wala na ngeen ma ko fayal. bu boobaa dana mën a dagan ñu defal ko ko. bu dee imaam Shafii moom nee na deesu ko ko wooral waaye dees na ko ko leleel dees na ko ko leleel. mu jële ko ñoom nag la ñu tegtaloon deesu ko wooral ci waxi ibnu abbas lañ ko teg, ndax ibnu abbas nee na laa yusalli ahadun an ahad wala yasuumu ahadun an ahad. dama sonn ay jullil ma tisbaar kenn mënut a jullit kenn, kaay wooral ma damaa amee boru koor kaay wooral ma ko, kenn du ko defal kenn. dafa am amaal yoo xam ni kenn mënu caa wutu kenn, te julli da caa bokk, woor da caa bokk. ndax nag dañ ne saw woor moom dafa bokk ci usul yi nga xam ni kenn du ca wuutu kenn, ni ki julli kenn du ca wuutu kenn, ni ki jàpp kenn du ca wuutu kenn. kon lii mooy li jëm ci atte yooya. bu fekkee ni yéene la nag yéene yi farata la ci koor. aji woor ji dafa war a yéene woor gi muy woor bis bu koor gi bu ñu duggee ci koor gi ca bis bu njëkk ba. ndax day yeesal yéene ba bis bu jot? déedéet, du ko yeesal, waaye azima gi ne ci moom rek ngir di fas yéene woor, azima googu lay continuer rek. bu fekkee ni jigéen ju gis baax la nag ba baax ga arrêté taxaw, buy tàmbaliwaat borom xam yu bari nee nañ day yeesalaatu gi yéeneem. ki nga xam ni daa woor ba ci digg bëccëg gi mu am yéene dog koor ga, waaye dogagu ko di wut lu muy lekk bu dogoo bu dogee koor ga far mujjiwu ko am, ndax bisam boobu baax na wala déet? ki lañ naan ki nga xam ne rafada niyatahu, lépp ci borom xam-xam yi nee nañu kooka kooram googa baaxul, bis booba da koy fay donte mu jëwu caa lekk sax mu jëwu caa naan. comme débarrassé wu na ci yéene ga, kooka bu boobaa day fay bis ba naka noonu ku murtat bis ba da nga koy fay. ku murtat delluwaat ci lislaam. buñ la nee ku murtat nag waxuñu koo xam ne da nga ne da ngaa génn ci lislaam, waaye bépp jëf wala bépp wax boo xam ni boroom xam-xam yi taxe nañu ku ko wax ne dafa murtat, képp ku def lenn ci yooya dañ lay compter ni yow da ngaa murtat. képp ku ŋàññi yàlla wala ŋàññi yonent bi wala ŋàññi alquran, bu ñu leen a ŋàññi nag du saaga gu fees, waaye képp ku fontoo yàlla ci donte ci ay kaf la sax. da ngay dégg nit ñi di kaf, da nga koy dégg saa su ne naan yàlla léegi ji day xale lu góor la, loo ko def ci saa si day defanteeg yow. loola ku ko def murtat nga, génn nga ci lislaam. da ngaa war a tuubaat duggaat ci lislaam. yàlla kenn du ko kafe, kenn du kafe yàlla. ña doon kaf rek di wax ni yonent bi day demoon ab xare ba mujje fomm, am ñu toog naan yonent bi day ak biiram bu rëy bii bu xare amoon heureusement ndokk ba xare ba mu jëwuta am, bu amoon de xaw ma lu muy def. loolu rek la ñu wax. am ku ko dégg ñëw wax ko yonent bi demal woowal ma ña doon wax loola. ña ko doon wax ñu dem woowi leen lu jëkk ñuy yegg si Jibril yegg si. wala in saaltahum la yaquluuna innama kunna naxuudu wa nalab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'uun laa ta'tadiru qad kafartum ba'da iimaanikum. te loolu rek la ñu wax yonent bi biiram bu rëy bi. yàlla ne leen boo leen laajee dinañ leen dañ doon kaf, wax leen ni ndax yàlla ngeen def seen kafukaay, ndax yàlla ngeen di kafe, ndax yonent bi ngeen di kafe, ndax alquran ngeen di kafe. amul benn explication, amul ngant lu ngeen di wane ay yéefar ngeen bis ni tey gannaaw ba ngeen doone ay jullit, murtat ngeen. kon lépp lu jëm ci yàlla ku ko kafe ab yéefar la. lu jëm ci yàlla muy yonent bi, muy alquran, muy lislaam, muy koor. am na benn borom xam-xam bu ñu mas a rey ca Andalus, te la tax ñu rey ko benn xadis bu mu doon wax masala bu ñu ko laaj
donte ci xolam àndu ci la mu jàpp bokk wuutewul ak la ca xadis ba indi mu ne ko mu leen seen yonent bi de nee na nàngam lii rek la wax seen yonent bi nàngam la ci wax te moom ab julit la ñu ne kon murtad nga comme yaa ngi ñuy askan yonent bi bañ ko yóbboo ci xudaat yi dañ ko àtte ray ko ngir li mu ne rek seen yonent bi ndax dañ ne dafa murtad kon lépp lu jëm ci yàlla ak yonent bi ak alquran du kafukaayu kenn ak nu kaf nga mën a demee kenn du ko kafe kon ku def lenn ca yooya murtad nga waa kulli xaal dafa mel ni sëñ Bachir mi ngi may junj ne ma li ñu amoon ci waxtu jeex na dafa daa day am ay kon baax na kon thème bi dafa yaatu boo xam ni daanaka benn tomb bu nekk ci yiñ doon wax mënoon nañ ci développé ab waxtaan boo xam ni mën na jël waxtu yépp waaye fu nekk dañ ca cof rek ngir barkeelu ci ngir dundal ci bis bi jàppalante ceeg ña nga xam ni ñoo woote ci bis bi kon ñu ngi ñaan yàlla mu may ñu tawfiq defal ñu ko defal leen ko kilifa gi it yàlla may ko mu gudd fan yàgg fi lool boole ceeg wér lépp lu mu man ren yàlla na ko yàlla def mu man lu ko ëpp déwén ci wér ci jaamu yàlla ci tawfiq ci wàllu yëpp rek moo ay rakkam ak njabootam yëpp rek laa xaale ni ñun ñëpp rek bi juudillaahi wa bi karamihi wa bi manni wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. sëñ docteur Abdou Lahad tabarakalla waxtaan wi kawe na lool waaye tamit def naa ni moom jotaay xam-xam dëgg la maanaam tey waxtaan léegi nag ku toog rek ñu ne jox bind nga jël bi di bees wala ngay defaatee bind di bees xam naa waxtu yu jafe na waaye am na yenn yoo xam ne ba tey day ci sàkka ci xel nit ñu bëri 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 xam naa loolu ci taxat ñu bëri ba toog ma taxat naa leen bokk na ci lu mel noonu diggante parfum ak cuuraay ak nga doon diggante soxna si ci wàññi bi di mos xorom ak xel toggin bi ni muy duggee ci moom bay sori ci moom ak ndaw bu daal nga xam ne daa yenn dëkk ba fi ñuy ci wàññi moom fi ñuy si xel fi ñuy si xel lay jël rek fi la dégg wàññi naan jàpp ñoom la kooku moom jubba boobu lu ko def wala ndax ba sax dama jàll ndox wala jubba rek nga jàll waaw waaw kay bismillah alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah lu jëm ci yooyu nga njëkk a tudd deme ni parfum deme ni xetu cuuraay loolu yëpp yàqul koor loolu yëpp ayut jigéen joo xam nit yaa ngi ne ci waañ wi la ngay togg ñam ko ba xam saf na xorom wala safu ko loola it yàqul koor saxaar soosa xet googa di jolli di jóge ca la ngay togg di la solu xet googa it daara yàqu ci koor daara ci yooyu yàqul koor loola anaka muttafaqun alayhi bayna al ulama ñépp ci dëppoo amaa nag waaw ki nga xam ni dafay xëdd bu muy xëdd ba toll ci war a jàllale wala mu tibb bi wala mu gàddu benn pooju ganaar ñu ne jàpp jot na kooka boroom xam-xam yi wuute nañu ci waaye la wér te xadis ñëw ca mooy ne yonent bi nee na gaaw yi li yeggali lekkam googa jàpp jot na rek bu mu tax nga sànni la nga doon kii wala la nga sexoon nga yàbbi ko wala nga la nga tibboon nga delloo ko yeggali ko ci nu mu gën a gaawee ndax nag tamit nag dafa am loo xam ne ñu ngi ñu ciy tënk te du lu war dañ koo def rek ala wajhil ihtiyaat ñoom buñ la naan jàpp jot na ak ba fajar di jot lu mu néew dana mat juróomi minute da koy mot te marge boobu ñuy bàyyi dig boobu ngir rek ñëpp mën a waaj la ngir rek ñëpp mën a waaj waaye bu ñuy wax jàpp jot na ak bu ndogu ak bu fajar gi di xar waxtu wi jot day des lu mat lu mu néew juróomi minute dana ci des kon loola ngay lekk bu yaboo rek nga bar te góorgóorlu nag bu mu doon lu tàng bu tàngee loolu doo mën a bar waaw fexeel gaaw rek dal di koy jëfandikoo loolu bu mu tax nga delloo ko ca ndab kon daal day mel ne li gën a wér li gën a wóor daal moom mooy bu dee yàq waaye nag waaw boo yeboo rek mu nga gaaw moom waaw def ko léegi dañuy wax ni mën yi génne ko yàq koor waaw man yi ku ko génne te tey ko sa koor yàqu na
bu dee gént la nag yàqul koor waaye ku ko tey te génnee ko ak noo ko mën a génnee rek sa koor yàqu. kii woor dem hôpital ñu samp ko butéel minan nawaasil loola borom xam-xam yi wuute nañu ci waaye bu fekkee ni butéel ya ñu ko samp daf ci am matière boo xam ni da koy reggloo bu mën a remplacer ndax am na perfusion yoo xam ni daa mën a remplacer lekk ak naan bu dee dafa amaale loola bu boobaa kooram googa na jàpp ni bis booba waru ko bu fekkee ni àndaalewul ak loola la gën a wér ci borom xam-xam yi jamono ji li ñu wax mooy ni kooram googu baax na. léegi nag kii nag moom parce que Arabie Saoudite ak dañu am ci sooy de wax. moom daa koy wooree. xam nga daanaka bu yàgg Arabie Saoudite. maanaam day koor gi day gàtt ci moom loolu. waaw ndax bu wooree nii bu àggee fële. maanaam ci waxtu wee lay dog wala ma waxtu. ci waxtu woowa lay dog. ci waxtu fa mu jëm. foofa lay dog. contraire bi bu amee noonu lay jëm mu yegg si fii xëye Arabie Saoudite woor yegg si fii te jant bi sowul te fekk Arabie Saoudite jant ba sona fa waa fii lay àndal ci seenu ndogu masala yooyu fi mu jógee fa mu jëm lay àndal fa mu jëm ñooña lay fekk ci seenu waxtu surtout bu fekkee diggante yu gàtt yooyu la ndax nag am na yoo xam ni xew na ci yëgees na ko ci jamono te fuqahaa yi yegguñu ca woon yëguñu ko woon ba ittihaad ca mooy gox yi nga xam ne juróom benn weer guddi la ñuy def juróom benn weer bëccëg am na ci àdduna bi fu mel noonu ak yii weesu rek ci misaal France Europe am na ci dëkk yoo xam ni seen guddi daanaka juróom benni waxtu wala juróom ñaari waxtu ci lay doon loolu am na at yi weesu rek nga xam ni bëccëg gi daanaka day doon fukki waxtu ak juróom ñett ñooña it boroom xam-xam yi léegi wuute nañ ca waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax ci masiixu dajjaal ne masiixu dajjaal bu ñëwee ca jamono bis ya muy def ci àdduna dana ci am bis bu mel ni at ak bis bu mel ni weer ak bis boo xam ni day mel ni seen bis yii saaba yi laaj ko ne ko bisam boobu benn bisam boobu di tolloog at ndax genn julli da juróomi waxtu yi danañ ci doy nga xam ne at mi yëpp juróomi waxtu lañ ci julli mu ne leen déedéet faqduru lahu na ngeen ko nattable na ngeen ci natt diggante waxtu yi ba julli ci julli at foofa la borom xam-xam yi jéggaani jee masala mii foofa lañ ko jéggaani ji mooy ni dëkk yoo xam ne juróom benn weeri bëccëg la ñooñu dañuy xool dëkk bu leen gën a jege te seen horaire dëppook horaire woor ñuy woore ci seen woor ñoom ñuy jàppandoog ñoom di dogandoog ñoom dëkk boo xam ne nag guddi gi dafa gudd bëccëg gi dafa gudd lool ñoom tamit dañu xool dëkk bi leen gën a jege ñuy wooral ndax ñuy jàppandoog ñoom di dogandoog ñoom dëkk yi nga xam ni koo xam ni nag da nga jóge ci dëkk boo xam ni différence horaire yi wuutewut lu bari bu boobaa fa nga jëm ñooña ngay àndal ci ndogu waaye bu fekkee différence horaire yi dafa bari comme diggante fii ak Chine àdduna bi am na diggante yoo xam ni 14 heures de temps décalage la diggante boobu nag bu boobaa mashaqqa dafay ñëw day doon xat-xat ci yow tawal mashaqqatu tajlibu taysir fu mashaqqa amee rek ñu jàppandalal la kon bu boobaa xoolal fa nga jógee seeni waxtu nga ndogoo ca waxtu woowa loolu daal ci gàttal loolu la ñu mooy ki nga xam ne dafa yaakaar ne du am lu ndogoo daa yaakaar ne ñàkk na daal bu du am lu ndogoo boo nekk na koo xam ne kii daal yaakaar ne dara du fuyoo ndax kooku ñàkk lu ndogoo day dafa ko wàcc waaw kooku bu ko koor wàccee moom lu muy lekk kooku day moom loolu day mooy comme li ngeen ah bu ko koor wàccee ba mu kooku de dana jafe waaw loolu jafe na Sénégal xam nga yeneen dëkk yi waaye Sénégal loolu jafe na fi lool waaw woor ba ngoon amoo looy ndogo peut-être taamu looy ndogo waaw taamu looy ndogo taamu fooy ndogo waaye Sénégal moom kër goo dugg da nga mën a ndogu moom incha allah surtout Touba gi nag rawatina Touba gi nag waaw damay wax yenn saa yi ne yàlla bokk na ci taw fi xal yi mu defal Touba mooy ni ku fi toog añoo reeroo yaa bugguta añ buggoo reer
waaw kër goo xam ak goo xamul surtout kër yu mag yi foo ci dugg da nga añ da nga reer waaw loolu moom daa bokk ci xususiyaati Touba jërëjëf mu ngoog waaw kay mu ngoog ok jërëjëf ñu ngi sant bu baax amiin amiin jërëjëf ma jeexal ci ngeen kàddu rek mooy daal nekk ne murtat yomb na lool ñu bàyyi waaw ñi ngi fooyee diine ji ak ñun di diglu ñuy fooyee diine ji loolu moom mat naa bàyyi xel loolu murtat yomb na